gi dañ leen ko jël mu mel ni yéen ñëwoon ngeen fekk màggal gi ñu ngi fii ci tantu Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma Sène muy màggal bisu Cheikh Modou Moustapha fii ci Jannatul Maxwa muy màggal goo xam ni ahlu jànkatu xasida yëpp danañ fi teew di fi yëkkati xasida Serigne Touba yi من بقصاص الحامة الخلب الخلم بقصاص الحامة حامة دنا تدلب شيخ مودلو بابا شيخ لو سنة مكتر بيجر مودو جاكا أرسل أخي من سيجا Cheikh Ibrahim Ali Sarif Naar Sarafal Leral Maytuna Ya Lampu Bamba Ana Baye Fally Magale Mam Cheikh Ibrahim Leral Maytuna Ya Lampu Bamba Leral Maytuna Cheikh Jambu Fall Baye Fall Leral Maytuna Mami Cheikh Ndigal Fall Baye Fall bi leeral Muridina yaay lamp Bamba Cheikh Baye Fall yi jug leen tukkal Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi jug leen taxaw tukkal magal Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall tukkal magal Cheikh أدام قلبي المال وسلم ولا وسلم على jën dañ koo génn ci ndox mu jooy daan ne ndox ñu may
yi génn ci sa biir te ñoo bokk lépp te waxoo dara ndox ni ko da ngaa yàkkamti rek waaye demal foo mën a nekk ak loolu la mën a def foo mën a nekk boo fa doonee ndawal su ma ñëwee doonum ñeex kon mënut a dem bàyyi moromam mais ko foo mën a nekk rek boo fa doonee ndawal bu ma ñëwee doon am ñeex kon ñoo ngi ñaan yàlla na Sëñ Tuubaa doole jàppale Cheikh Mbacke yàlla nga yàgg taxawal lii waa LCS ñi ngi ñi doog a ñëw léegi Sénégal TV moom it muy site internet boo xamante ni ku ko jàpp ku ko tappi suba rek njàng mi di nga ko dégg di nga ko seetaan LCS wala nga def Sénégal TV الله أكملها بالآل والصحب الله على الأمم صلوات الله أكملها بالآل والصحب الله على الأمم لوسابي من فاء آيات جواب علمي من فاء صلاتي بجزل عالم دين خيات يصفى بها سقمها صلاتي بجزل عالم دين خيات لما عليه
وسلم سرمادا وبآخرنا وانا يا ربي مختتمرا متقام ممسكها حتى يفوز لك المولى بجنات من يلا ندم الجنة إلى الآمن خدم يفوز لك المولى بجنات مولى خدم يفوز لك المولى بجنات من بارا بارا أمينة لو بارا سما واجه سيد المخبر بارا أدنا ورنا أدنا جوينا أدنا برما مودي سنبا ورنا Serigne Bara Mbacké ana soppe Cheikh Sidil Mokhtar sunu khalifa du mal la ñëna moo di Serigne Bara Mbacké wax leen Yàlla fi yàgg tewel sunu khalifa du mal la ñëna moo di Serigne da jàng moom xasida ñi koy jàng ñëpp Cheikh Mbacké bi moo leen ko gën a xam te koo xam da ngay fekk sa daaj sax mu gën laa xam daaj bi defal la ci loo xam ne ay manqué di war moom mottali ko kon jërëjëf li ma wax ne mooy amateeru xasaay ci àdduna bi yëpp dëgg la man mën naa koo seere te moom man sax it naa ilaa bi ma alim naa ndax dafa xam loolu moom tëggul di déglu ay jàng nii dafa xam ay jàng su ngeen toggee ci téléphone li mu la ciy wax da nga naan lii fu mu ko xamee waaye nag sëñ Tuubaa moo mel noonu am na bis maa ngi koy wax a fekk ko muy firi lil badri noorun asiimun yusnaaru bii man xanaa juddu Cheikh Mbacké bi ma doon gis nga maa ngi ndax su demee ci arab nga ne moom rek la man firi bu firee nga ne tubaarkàlla waaye nag bu demee ci yeneen laa ngi itam alhamdulilah kon yàlla yàggal na fi te wéral na yàlla bàyyi na fi ñun mëntuñ laa fay boo nekkoon ba Casamance dinaa la fekk ndax li nga nu def ñu nuy soxna Fatou sa soxna ak mboolem yeneen soxna yëpp ak njaboot gi ak mbokk yi lépp ak sa xarit yi nga toog noonu yëpp ak leen di siyaara sëñ Thiono Ngom ci sunu mag ci sunu lépp koy siyaara bu baax sëñ xabaar ñu ngi toog moom itam am na ci wàll moom koy siyaara ak jàngkat yi mu àndal yëpp kon nag sa bàyyi Cheikh da nga may baal man moom lii laa doon ñaan yàlla mu dem ba yaatu ñëpp xaj xam nga li ma la war a jàng xëjul ci guddi gi ndax ku jël lépp ñu dab la te ñii am nañ ci wàll